أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم يا همة الشيخ احضر لنا بهذا المحضر ولتعتفي بنظرة تأتي لنا بظفر وبعد وعن مدد أخرى الحضرات السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokki jullit ñi mbokki taalibe yi ñu ngi nuyu ku nekk ci turam ak ci santam di wéy rek ci fàttaliwante bi ñuy def ci téere Cheikh Ibrahim bi ñuy wax ruuxul adab tàmbali woon nañ ko demoon nañ ci dars bi passé fi la Baay di waxee ne na nga taqoog wirdo tariqa bi gannaaw boo ko jàppee ndax ci loolu ci ngay amee bénéfice ci dëgg waaye itam mu waxoon la ne du ne nga jàpp ko rek ci ngay amee bénéfice waaye nag foog nga sax di yéwénal waaye nag mu ne itam da ngay matal chartam yi matal itam teggin yi ci tariqa bi waaye béyti ba ca gënoon marqué ñëpp mooy muazziman li ahli jami'an te loolu li taxoon ñu taxaw ci mooy xew-xew yi doon xew ci jamono yi ci fayda bi wala sax ci tariqa bi ba tax na alhamdulilah rabbil alamin xalifa bi def na ci benn communication boo xam ne yaakaar naa ñëpp dinañ ko dégg te dinañ ko topp kon alhamdulilah loolu nag sant yàlla la démb mooy tey rek noonu la ko baayam muy Cheikh Ibrahim mi nga xam ne moom la utu doon defee ndax yàgg nañ dégg ci almarja mu ne jamono baay ñaari muqaddam jotee nañ baay daf leen bind lettre waaw ndax bañ jotee ku nekk dafa bind baay lettre di lay baay ne ko bu leen ma bindati fekk juboowu leen te lii wane ne juboo ngeen mooy na ngeen ma bind benn lettre boo xam ne yéen ñaar yéen a koy signé te ci diggante bi bu ma fi deeyee yéen a ma rey te dineen leen laaj sama déyee ca kanamu yàlla kon ay kilifa ci tariqa bi yuy réeroo loolu du mbir mu yomb du mbir mu war a am moo tax Baay loolu la waxoon ne leen bu ma deeyee ci diggante bi lu jiitu ngeen di juboo yéen a ma rey te dinaa leen laaj sama diya ci kanamu yàlla kon nga xam ne mbir mi noonu la garaawee waaye kon xalifa bi lim ci wax rek nga xam ne nee na lépp lu ci nit defoon sax ci internet bi nga retiré waat ko loo ci waxoon wala loo ci bindoon nga retiré ko loolu la digle te yaakaar naa képp koo xam ne yaa ngi ci fayda di nga dégg loolu te di nga ko topp kon yàlla nañu yàlla may dégg ak topp kon dañuy wéy rek ci téere bi ndax foofu bayti boobu lañ yeewalee woon kon Baay wéy ne iza shar'ata fi dikaaril wirdi mu ne iza shar'ata boo xarafee xaraf mooy tàmbali fi dikaaril wirdi ci sikkar wirdo bi léegi nag jël nga wirdo bi tiijaan nga yaa ngi koy tàmbalee sikkar fa laazimil adab del si waat na de mu ne na nga taqoog teggin qadral xaddi kem dayo mu ne boo commencé nag ji sikkar wirdo bi booy def wirdo yi na nga taqoog teggin kem dayo sa li nga mën yëpp ci teggin def ko te addubun na nga tegginu gis nga teggin ndax téere bi waxoon naa ne ruuxul adab la tudd waaw baatab teggin dana ci bëri lool te addubun mu ne tegginul fi zahiri ci li feeñ wal baatinu ak ci nëbb li feeñ boo nekkee nit ñi di la gis na nga ànd ak teggin ci wirdo bi bu la nit ñi gisul fenn itam na nga ànd ak teggin yooyu bihi ci loolu ànd ak teggin ci wirdo bi yu raqaa lay yéegee almaru ascam mooy nit ki benn mooy individu mooy li tubaab di wax individu mu ne nit ki ci tegginu boobu muy tegginu ci li muy def wirdo yi moom lay yéegee lil mawatini jëm ca pay yu sell ya
kon képp koo xam ne tariqa bi bëgg nga cee jaar jëm ca pays yu sell ya ba mag ña jaaroon ba yegg fañ yegg mu ne ci teggin ci wirdo bi nga koy amee waaw ku wirdo nag te àndale woo ko teggin yooyu mun nga am yooli zikkar de waaye nag yéeg ca pays yu sell ya moom mun nga kaa ñàkk am kon ku bëgg a jëriñu te tariqa bi ku bëgg a yéeg ci pays yu sell ya moom day taxoo teggin ci wirdo bi lu la ciy dimbale mu ne wastaxdiran na waaye rekk na nga teewal cheikhaka sa sëriñ al murabbi ki la yar gis nga bàyyi ba muy tàmbali rek di wax ci wirdo bi gis nga mu ngi wax cheikhu murabbi kon moom bii ko tàmbaleegul ñu ne fayda feeñ na ndax fayda fin 29 la gis nga kon moom ba muy tàmbali rek gis nga mu ngi wax cheikhul murabbi na nga ko teewlu ki la yar ki nga xam ne moo la jox wirdo moo la tarbiya ki la tarbiya yar la ci tariqa bi mu ne booy wirdo na nga ko teewlu loolu yëpp pour dimbale la ci nga ànd ak teggin ci wirdo bi waaye di nga xam ne sax teewlu gi dëgg giñ bëgg mooy nga teewlu yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wasallam waaye nag ñii boo ci jaaree mun nga teewlu yonent bi cheikhakal murabbi sa sëriñ bi la yar kazaka naka loonu moom itam cheikhahu sëriñam sëriñ bi ko yar bi duuni rey bin ci lu dul benn sikki sàkka ñooñu da nga leen di teewlu waaw ma ne teewlu gi la ca gën mooy nga teewlu yonent bi waaye foofu ñëpp yegguñ fa waaye ma ne la bu le teewlu yonent bi téye teewlul baay rek boo teewloo baay teewlu nga yonent bi te baay moom melal nañ ko xam nga ci moom lu bari teewlu ko gën na laa yomb waaye loolu la baay wax na nga teewlu sa sëriñ bi la yar sëriñam itam na nga ko teewlu bi duuni rey bin loolu li nga ciy déggee mooy koo fonk bu teewoon ngay def dara koo fonk rek bu teewoon ngay def dara sa sëriñ nañ ko misaal sa sëriñ tey bu teewoon nga ne da ngay wirdo yaakaar naa di nga wirdo ànd ak teggin waa nag jàppal ne sëriñ bi mu ngi teew ak yow rek kon na nga wirdo àndale kook teggin mu ne wa laazimil xudura na nga taqoo teewlu booy wirdo na nga teewlu li ngay wax wa sukuna ak dal na nga teewlu ta dal waaw teewlu bi dina la ci dimbale li ngay wax nga koy déggale sa bopp maanaam doo wax comme booy wirdo laazim suba ak ngoon kooku moom doo ko wax ci kaw waaye yow mun nga wax loo xam ne yow da nga koy dégg yow loolu dana la dimbale ci nga teewlu bu dee wasifa ba waxoon nañ la charte ba mooy ca mbooloo bu dee xadara ba charte ba waxoon nañ la mooy sa mbooloo waaye booy wirdo sa wirdo laazim bi moom wa laazimil xudura na nga taqoog teewlu wirdo yëpp sax wa sukuna ak dal kazaka naka noonu itam xalwatan na nga taqoog xalwa tuinu loolu dana la dimbale xiinan ci jamono xam nga ne wéet dana dimbale nga gën a mun a teewlu waaye nag wéet mooy teewlu gi rek ndax mun nga wéet fu kenn nekkut itam fekk sa xel mi mu ngi voyager fu ne loolu waxuñ ko waaye mun nga nekk ci mbooloo sax te du tere itam yaa ngi wéet ndax yaa ngi am concentration am teew a xol goo xam ne yaa ngi teewlu li ngay wirdo bu la neexee nga ne kazaka naka noonu xalwatan mu dellu ci wa laazimil xalwatan na nga taqoog wéet tuinu loolu dana la dimbal xiinan bu la neexee itam nga ne kazaka naka noonu xalwatun maanaam wéet tuinu dana la dimbale xiinan ci jamono ba tey maanaam bi benn rek lay doon naaw bi mu la waxee ni ngay def ci wirdo bi pour jëriñu mu ñëw nag mu ne watlub na nga sàkku murabbiyan ku la yar waaw murabbiyan ku la yar gis nga li ma waxoon rek ci njëlbeen ba ne bi muy tàmbali rek lay wax waxu tarbiya na nga sàkku murabbiyan ku la yar mu andi foofu ay critère mooy bu njëkk mooy day nokk murabbiyan koo xam ne yaraatekat la nga déggee ci ne ku yaru la ndax ku yaru doo mun a yar kenn waaw da ngay am dara ba pare doo koo mun a joxe arab day wax faqidu shay'i la yu'tihi ku amul dara munu koo joxe murabbiyan murabbi borom xam-xam yi nee nañ moo xam ne koo xam ne sax day yar ci mbir yu ndaw yi koo xam ne daa yegg na ci li gën a leer mooy pare na ci yar boppam waaw murabbi ki war a yaraate ci jëm ci yoonu yàlla kooku mooy ki nga xam ne pere na ci yar boppam murabbi mu ne sàkkul koo xam ne murabbi la
murabbi ma ne mooy koo xam ne pere na ci yar boppam ba mën a yar keneen benn critère a nga noonu kon déglu li la bàyyi di wax booy ut sëriñ xabiiran day xam biiri mbir yi nim xamee bitti yi day xam zahir xam baatin xabiir ci langage moderne mooy expert lay doon ci xam-xamu zahir yi téere boo andi dana la ko jàngal mooy day xam shariatu waaye itam téere sofiyanke itam dana ko xam waaye itam du em ci loolu day pere ci yar boppam maanaam sulukam day doon lu wër xam nga lii nii mu lay wax nooy xamee ne kii am na xam-xamu zahir xam nga loolu mu ngi lay wan ne sax yow foog nga am xam-xam de parce que boo amul xam-xam ba nattukaay bi lan lay doon ndaxte xam-xam moom moo jiitu woon ca lislaam kenn mënu cee jëriñu lu wët ci buntab xam-xam képp ku bugg a jëriñ ci lislaam ci xam-xam ngay jaar képp ku bugg a jëriñ nit ci lislaam mooy da nga koy yar xamal ko jàngal ko kon bi ci njëkk mooy day doon yaraatekat mooy ku pare ci yar boppam xabiiran xam biiri mbir yi ni mu xamee bitti yi mooy xam zahir ak baatin muy ñaari critère kon nga gis ne xam-xam foofu foog mu bokk ci ndaxte xam-xam ci jullit bi rek yónnent dafa waxoon sallallahu alayhi wasallam ne farata la xam-xam farata la ci jullit bu nekk kon li ma doon wax sax ne xew-xew yi jamono yi ku ci bëgg a mucc dëggu rek moo la ciy musal dëggu boobu li ci njëkk mooy nga nangoo jàng waaw nangoo jàng loolu ci dëggu la bokk ndaxte xam nga ne lii ngay dugg tarixa buñ ko waxee ci lislaam rek la te lislaam la ca njëkk a wàcc mooy iqra jàngal kon képp ku ci bëgg a jëriñu foog nga jàng ba naan téere yëpp loolu moom du farata ci ku ne waaye ca sa fardu ayn li nga xam ne yow boo ko xamut sa jaamu yàlla du wër loolu moom na nga góorgóorlu ba xam ko ndax xam-xam boobu ma ne ci dëggu la bokk dëggu gi ma waxoon ne moom rek mooy sëriñ sax ndaxte jamono bi ku dëgguwul rek di nga gis lu la réeral te wax naa sax yi xew nii newut ne day doog a xew jamono bu ne moo doon xew wax naa ne jamono baay ay oote sax amoon na waaye gis nga ne benn oote demu ci ndax ñooñu baay bu leen joxoon orientation rek dañuy dellusiwaat te ñi doon baay doon jox orientation mooy kan ñi baay daan jox orientation mooy ana ñu mel ni ñoom tey ana ku mel ni Seydi Ali Cissé ana ku mel ni Thierno Assane Deme ana ku mel ni Cheikh Omar Touré ana ku mel ni Serigne Ousmane Ndiaye ana ku mel ni Cheikh Ibra Fall ana ku mel ni Baye Omar Fati Diallo ana ku mel ni Ma Abdou Niang juróom-ñaar ñoo nga xam ne ci juróom-ñaari kàngam yi njëkk a ñëw ci baay ñooñu ana ku mel ni ñoom tey ñooñu noonu ñaata lettre la leen baay bind di leen jox ay orientation ñuy topp orientation yooyu kon kan moo mun a yegg fenn ba nga xam ne doo soxlati orientation yu baay kon nañ dellu ci orientation yi baay di joxe loolu nag li ci jiitu mooy nga jàng ndax dénkaane na ko ci barab yu bari kon pour nga xam ne sax ndax nit ki borom xam-xam la buñ ne nit ndax borom xam-xam la ñu ne ndax borom xam-xam yee ko wax kon murabbiyan day doon yaraatekat waaye day xam balaa ngay xam ndax diw xam na yow da ngay xam waaw di nga am base daal naasihan day doon laayekati biir laaye biir mooy koo xam ne moom yow la bëgg nga jëriñu kii laaye biir moom seetut lu ko jëriñ moom ndax am na ñoo xam ne li Mouhamadul Amin Jagani waxoon ne sëriñ si ñett lañ dafa am ñoo xam ne ñoom seen bànneexu bakkan yi la ñuy jaamu maanaam lépp lu ñu war a wax taalibe pour mu gën leen fonk rek ñoom loolu la ñuy def am ñoo xam ne bakkani bànneexu bakkani taalibe bi la ñuy jaamu mooy dañuy wax taalibe bi lu ko neex rek waaye am na ñoo xam ne nag moom ñoom ñooy naasixan mooy ñi nga xam ne ñoom neex naag naqari na ñoom liy jëriñ taalibe bi rek lañ koy wax kaamila irfanin xam yàllaam day mat waa xam nga tey moo tax baay gis nga bëri na sax li andi problème yi mooy ku am lijaasa rek foog ne yow yegg nga ci daraje tarbiya du noonu de tarbiya ak lijaasa loolu jotewul dara dëgg la foog nga am lijaasa boo xam ne dafa wër mu jokk waaye nag lijaasa boobu rek doyut kun nga am tarbiya moom ki koy def
dafa war a doon ku mat koo xam ne pere na ci yar boppam ndax kaamila irfaanin waxut koo xam ne dafa am fatxu de koo xam ne xam yàllaam dafa mat kaamila irfaanin kooku moo tax baay wax na sax ne booy jël wirdo ku ndigalam wër rek am silsila bu wër mun nga jëlee ci moom waaye baay wax na ne képp koo xam ne nag dangaa bugg a àndoo ànd ak dëgg maanaam kóllëre bi yonent bàyyi woon nga jaayanteeg loolu mu ne fal yantaqilu bil kumali na nga toxu ci ñi mat waaw toxul ci sëriñ yi mat moo tax tarbiya ndaxte waxoon na ci xasida ne wa anta tadri bi annahu ma fawqahu fi sha'ni thani ki ngay jaayanteel pour mu yar la mu doon sa cheikh murabbi yow li nga war a fas ci sa xol mooy ne amul kenn ku ko faree kaw loolu nag foog nga jaayante koo xam ne wóor na leen ne kii da kenn farewu ko kaw waaye boo jaayante koo xam ne wóor na leen ne kii am nañu ko faree kaw loolu da ngay sikk loolu munta ñàkk foog nga sikk te mag ñi noonu lañ doon doxalee Cheikh Omar Fouti dafa wax ne képp ku nekk ci gox sax am say taalibe nga dem ba am say taalibe yow gis ci gox boobu koo xam ne moo la gën a mat yow ak say taalibe yëpp da ngeen war a dem jébbalu ci kooku loolu buñ ko doon def coow li du bëri de loolu buñ ko doon def coow li du bëri te Cheikh Omar Fouti wax na lu yéeme lu garaaw ba tey nee na sëriñ yi mat dëgg buñ ootee jëm ci yàlla képp koo xam ne dëgguwoo boo leen buggee dikkal di jël seen temps dañuy def tasaruf ci beneen jëmm kooka ñëw di oote la muy oote képp ku dëgguwut mu orienté la foofu nga dem topp kooka moom mu des ak ñi dëggu jëriñ leen kon mooy li ma doon wax ne dëggu rek mooy sëriñ ma ne loolu ku ci gën a yey baay loolu kan moo ci gën a yey baay ndax ku yegg ci tasaruf la wax baay ne xat xassani bil ilmi wa tasrifi in qultu kun yakun bila taswifi baay ne yàlla jagleel na ma xam-xam ak soppandeku ba lu ma ne na nekk rek mu nekk te tax amul xaar de amul saw fa de léegi lay nekk mu ne lakin na ni taxastuhu wakila waaye jàpp naa sax moom yàlla muy wakil faxtaare ni xalila moom it mu tànn ma sama xalil bu la neexee ne nga ne dafa tegginu waaye bu loolu sax taxastuhu wakila loolu sax moo gën a yéeme bu fekkee ne yàlla la jàpp muy wakilam loolu keñ mooy lu mu nekkun rek mu nekk kon keñ bàyyi ku ko gën a yey ci loolu bàyyi képp ku ñëw dëgguwoo dana la orienté ci feneen nga topp ñooñu loolu la Cheikh Omar Fouti wax Cheikh Omar Fouti moom dafa ñeme dëgg ba Oustaz Barham daf doon wax ne ñu bëri ñemewuñ sax téeréem yi mu ne moom Alaaji Abdoulaye Papa As moo ko ñemeloo téere Cheikh Omar Fouti yi kon loolu la Cheikh Omar Fouti wax kon kaamil la irfaani koo xam ne xam yàllaam dafa mat xam yàlla nga xam mooy daraja ja mucc ca lislaam dafa mat sëkk imaaman mu nekk njiit waxuñ imaam rek bu jiite ci jàkka waaye njiit la ci yëpp njiit la ci xam-xam njiit la ci wasifa ba njiit la ci xadara ba waxuma ne moo koy jiite waaye loolu moom ku ko topp doo sàgganee yooyu waaw ndax baay xasida bi ma wax léegi wax na ca ne booy jaayante na nga jaayante koo xam ne xaaza jamaa shariati wal xaqiqati gayra waani koo xam ne dajale ne xam-xamu xaqiqa ak sharia te teyalut ndax bu teyalee sëriñ moom bu teyalee rek dina sànq taalibe yi ndax day oyofal loo xam ne lu am solo la te bu ko oyofalee rek taalibe lay oyofal ko sëriñ boo xam ne bu sonnee rek du dem wasifa coono rek du dem wasifa kooku taalibeem fonk wasifa dina ko jëfe fonk wasifaam dina ko jëfe te sëriñ boobu mooy taxawaat di la wax ne Cheikh Tidiane nee na bu ngeen xamoon li nekk ci wasifa ci ngëneel bu ngeen di raam di dem sax kon sëriñ bi kañ moom war na raam sax dem wasifa taalibe bu gisee ne moom coono rek a ko teree dem wasifa wala boobu buy métteeg yooyu rek moo ko teree dem wasifa te moom ti yeggul sax ci dara jaraam waaye yu ndaw yi rek moo ko teree wasifa taalibe bi tam du dem wasifa kaamila irfaanin xam yàllaam day mat imaaman mu nekk njiit ci lépp njiit lay doon ci jëflanteem ak nit ñi njiit lay doon ci xaalis daf ciy wóor boo ko dénkee xaalis da ciy wóor du ko luubal njiit lay doon ci njabootam ni muy yaree njabootam itam da leen di yar loon njiit la cay doon njiit lay doon daal moom wax ju matale la saalihan mu doon ku yiw bàyyi dinay firee saalixu koo xam ne képp ku am benn jikko boo xam ne alxuraan tagg na ko rek mu ne bokk nga ci saalixu yi waaw léegi kii nii boo ko gisee kii nii
boo ko gisee moom la bàyyi ne nga jox ko sa bopp. ma jaaraat si watlub na nga sàkku mu rabbiyan ku la yar yaraate kat mooy koo xam ne pare na ci yar boppam ba mun a yar keneen ma ne loolu du ko am ijaaza rek yegg nga foofu. kon képp ku bëgg a tarbiya toxul dem ci ñi gën a mat waxum loolu sax waaye bu ñu toppee waxu Cheikh Omar Fouti sax mag ñi dañ ko daan jëfee de képp ku nekk ci gox am sëriñ bu la gën a mat yaag say taalibe yëpp dem leen jébbalu si sëriñ boobu. liñ deful loolu rek moo tax coow li bëri léegi. naasixan mu ne da ngay doon kuy laaye biir da ngay laaye biir kaamila irfanin xam yàllaam day mat imaaman mu nekk njiit saalihan du ku yiw ku am juróom benn melo yi la bàyyi ne maliku nafsaka moom loo ko sa bopp kii boo ko moom loo sa bopp foo jëm lu dul ci yàlla falaatu dabbir yi bu ko dëddooti kii kañ boo ko gisee moom jàppal ci moom rek bu ko dëddu wakun melal nekkal ka mayitin niki niiw waaw niiw moom yëgut sax niiw moom duñ ko jàllar bi fii mu naan ndox mi dafa sedd ak sottil ndànk bu ma tegee ni niiw moom yëgu nekku fa sax melal ni ku dee ci kanamam dawaa man ci lu sax nga saxoo loolu tux bari kon da nga xam li ngay sàkku ci moom xam googu noonu muy xam yàlla boo melee ni niiw ci kanamam dootoo uteeg moom kon da nga yegg ci xam-xam boobu moo tax mu ne wala tuxaalifu bul uteeteeg moom kii nii am juróom benn melo yi mu ne bul uteeg moom walaw baana donte feeñ na fasaadu ra'yihi yàqu gis-gisam donte yow dafa def dara sax yow nga mel nii lii yow sa gis-gis moom gis-gisam nga gis ne yow dafa yàqu maanaam li sëriñ bi def daal du nii déedéet bul def loolu mukk fakun na nga nekk dawaa man ci lu sax zatisa wala fakun na nga nekk zatisa di borom ak topp di borom ak roy dawaa man ci lu sax topp ko rek di ko roy te lii alquran moom moo ci tegtal bi képp ku bugg a xam nu ñuy àndee sëriñ rek demal nga jàng sóoratul kahfi ci alquran la caverne képp koo xam ne sax mënoo ko ci arab xam ci arab waaye itam bàyyi tafsir na sax ci olof nga jéem a déglu loolu fi Moussa di àndee Xadir waaw wala nga lire ko ci français Moussa fi mu àndee Xadir kooku képp ku ko déglu rek di nga xam ndax Moussa boobu mooy yónnent bi maanaam yoon bi doon dox ci jamono moom moo ko doon doxal waaye ba mu ñëwee ne hal attabi'uka ala an tu'allimani mimma ulimta rushda ndax duma la topp nga xamal ma ci la yàlla xamal njub Moussa lim ko njëkk a wax mooy bu ma laaj bu ñu àndee bu ma laaj kon sëriñ moom bu la doyee ba nga ànd ak moom amut kayfa amut lima lu tax nga def lii bu ko laaj loolu la Moussa waxoo loolu la Xadir waxoon Moussa yónnent yàlla la moo yoroon sharia bi ci jamonoom li ko mu Xadir wax mooy bu ma laaj waaw te ba mu ko laajee laajaat ko da koo dàq matu ko sax taalibe kon képp ku bëgg a jëriñu sëriñ itam noonu ngay ànd ak moom mu ne faqata li nga jàpp ne njuumte la li cheikh ci sëriñ bi faqata li nga jàpp ne njuumte la li cheikh ci sëriñ bi aqwamu moo gën a jub wa al yaqute moo gën a yey minal muridi ci taalibe bi inda man aqal ci képp koo xam ne am na xel waaw gis nga critères yu njëkk ya kooku kañ ki mel nii lim def xamal ne kooku ci lu wër la ko teg kon li nga jàpp ne njuumte la kañ moo gën a jub moo gën a yell ci taalibe bi ci képp koo xam ne am na xel koo gisee kii laa taltafit bul geesooti li xayrihi jëm ci keneen moo tax da nga war a toxu jëm ci kër gën a mat da ngay toxu jëm ci kër gën a mat waaw yow loolu moo war a doon sa pas-pas laa taltafit bul geesu li xayrihi jëm ci keneen ku dul moom fil aalami ci nekk gi ci nekk gi yëpp wakun na nga nekk kama law kunta niki da ngaa nekk duuna aalamin walis aalam bi yëpp waaye sax riwaaya bi gën a wër mooy wakun na nga nekk kama law kaana niki bu nekkoon duuna aalamin comme moom rek a fi ne duuna aalamin kama law kunta itam ba tey baax na waaye kama law kaana mel nii moom rek moo fi nekk duuna aalamin walis ñeneen ñi sax
léegi mu firi loolu mu ne fa laysa lil muridi mu ne fa laysa déet di ñeel fa laysa déet lil muridi di ñeel taalibe bi amut xayru zal wali ku may sëriñ booba waaw ku may sëriñ booba sëriñ bi nag ci tarixa bi mooy Cheikhu Tidiane ki nga jaayanteel nga wàcce ko wàcce waayu Cheikhu Tidiane Baay nag waxoon na ne loolu rëccëng dëggu la ci ñun ñiy joxe wirdo ñu bëri moo tax mu wax ne taalibe bi muqaddam bi joxe wirdo war na am ak jeex ci Cheikhu Tidiane intimaas sax la wax dafa war a seey ci Cheikhu Tidiane ba nga xam ne bu joxee taalibe bi rek automatiquement taalibe day am branchement direct doon taalibe Cheikhu Tidiane Oustaz Barham daana wax ne loolu njëriñ li mooy naouzu billah bu muqaddam ba daggoon sax taalibe bi moom du dagg ndax Cheikhu Tidiane rek lay gis xayru zal wali ku may waliyu booba muy sëriñam bi mu taxawal wala taxawaay Cheikhu Tidiane waaye sëriñ boobu du uteeg mukk Cheikhu Tidiane sëriñ boobu du doon mukk pakk buy dox sa digganteeg Cheikhu Tidiane bu ko buggee nekk rek jéggi ko waaw ndax Cheikhu Tidiane mooy sëriñ bi xayru zal wali lu may boobule waliyu ma ar rasuli ak yónnent bi suma mawlaahu topp boromam al ali kadi aji kawe waaw taalibe bi soobu sëriñam na ko doy sëriñam na ko tegtal yoon bi mooy yoonu Cheikhu Tidiane ndax tarbiya bi himmati cheikh la Baay wax bi himmati cheikh waaw amul kenn koy tarbiya ci sa himmati cheikh la rek bëri nga ku tarbiya nit cheikhaani lettre 9 ku ca dellu ci Jawahir Rasaa'il tarbiya na ay mbooloo bañ yegg mu bind Baay lettre di ko laaj nan la ñuy tarbiya kon xam nga ne tarbiya Baay ba mu koy tontu bi himmati Cheikh Tidiane la waaw tarbiya moom Seydina Cheikh mooy tarbiya yow nag moom jottalikukaay rek nga da ngay am ci yoolu boo amee ndigal lu wër joxal taalibe bi di ko orienté waaye nag bul wane mukk loo xam ne da ngay uteeg Cheikhu Tidiane ma ar rasuli ak yonent bi sax mooy sëriñ bi ci tariqa bi ndax Cheikhu Tidiane ci wakilu yonent rek la suma mawlaahu ak borom bi waaw na yittewoo yàlla moom mi ut al alima di aji kawe maadaama feeg mu ngi sax xayruhum keneen ku dul ñetti ñi bi qalbin ci xol laa yanaal du jot moom xol boobu mukk maarifatal mawla du jot mukk xam boromam waaw képp koo xam ne yaa ngi dugg ci tarbiya di itewoo ñeneen ñu dul ñetti ñi maarifatal mawla kooku du am xam boromam aqulu maa ngi wax loolu birti jaalin ci tëccët mooy improviser maanaam lii dafa leer ba duma fi nekk sax di ko xelaat dama koy wax noonu rek ci improviser waaw kon mu ngi bugg a gudd dañ koy amale foofu kon daal juróom benn critère yooyu képp ku ko gis nii ngay àndeek moom itam boo àndeek moom waaye ma waxaat ne tarbiya du ku nekk ko mun duut ku am lijaasa rek yegg nga ci tarbiya koo xam ne ba léegi yaa ngi am ay manqué yoo xam ne yow sax da ngaa soxla ku la yar kooku ngir waay yi góorgóorlul ba tàggoog sa manqué yooyu doog a di jiite ñeneen waaye bu dee foofu nga toll yow demal sax nga uti sëriñ ngir yàlla bañ a lor kenn waaye ki nga xam ne moom yegg na ci darajay tarbiya te sax niñ ko doon melalee day yegg ci daraja tasaruf kon nga gis ne ñooñu moom bu dee ñoo tarbiya moom jàmm rek kay xew Baay nag wax na ci Jawahir Rasaa'il lettre 22 ne képp koo xam ne da ngaa bugg a jaayante ngir tarbiya toxul jëm ci ñi gën a mat kon taalibe daal bu buggee jëriñu na topp rek li Baay wax ndax Baay moom mooy du ma wax ne mooy tegtal yoon bi waaye mooy yoon bi sax moom ku ko topp rek doo jàdd ba mukk te moom yonent rek la topp iza saara xayru naasi sirtu waraahu wa in xalla yawman fal masiru baidu mu ne bu yonent doxee ki gën ci mbindeef yi man maa nga dox topp ci kawam waxoon naa ci dars yi passé ne bu taxatoon ak wéy bi wa in xallaltu day wax wa in xalla yawman bu taxawee bés xallaltu ma taxaw waaye wéy bee tax andiwul xallaltu bi bu yonent doxee ma dox topp ci moom bu taxawee ma taxaw mu ne fal masiru baidu dox bi nag lu sori la ndax yonent du taxaw comme yonent du taxaw nag te moom lañ bëgg a topp ni ko Baay toppee kon dañ koy dagg foofu rek di ñaan yàlla may ñu dégg ak topp kon wa axiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin
يقوت الحق